pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon ànd ceeg Mansour Diop. ci Sénégal ñu bari na ay bindkatu scénario bari na itam ay acteurs mais heureusement politique du cinéma politique pour dagal kàddu askan wi la ñu am ci yow confiance ngir xam ci yan loxo la ñuy teg réew mi ngir mu mën a dox. recours bi maître El Hadji Amadou Sall ni daf koy bind au nom de Amadou Ba jëmale ko ci magistrat bi nga xam ni bi mu nekkee moom maître El Hadji Amadou Sall avocat bu Karim Wade amul lu mu yàqul magistrat bi tudd Mamadou Badio Camara amul lu mu tegul ci kawam ba finalement daa mujj dem kaso moom El Hadji Amadou Sall ndax kàddoom ya mu doon yëkkati jëmale ko ci magistrat yi ak face gi mu defoon face nguur gu Macky Sall tey mooy défendre ki fi Macky Sall teg comme candidat ba ni day gàkkal candidature ñeneen ñi ci des te Amadou Ba formation ak formation Bassirou Diomaye Faye di kiif kan moo animé ak lan moo animé recours bu maître El Hadji Amadou Sall mi Sénégal yi bali comprendre wul ngàkk ci wàllu politique munta tax Bassirou Diomaye Faye di dem ci ay élection te àndut ak parti bu légal bu ñu reconnaître ak coalition nga ni parti ba amatul te bi ngay kalaami nit ki pour mu bañ a bokk ci élection yi danga ko askanale ca parti ba nga xam ne nee nañu dissoudre nañu ko dafa paradoxal mais boo yàggee def ay calcul politique da ngay dem ba mujj raw bum goo yeewee sa bopp te doo ci rendre compte waaw ku nekk ci parti bu dundatul kon moom existence am ci beneen parti wala beneen coalition waru laa yitteel maître El Hadji Amadou Sall bien sûr mun nañu nangu li nga wax ndax da ngaa bokkoon ci nguur gi bañoon a jox Macky Sall récépissé ci élection présidentielle yi la ñu weesu ba tax mu demee ci ay élection présidentielle ak baneenu récépissé ak coalition Macky 2012 xëy na loolu moo tax nga foog ni 2011 ak 2024 ñoo niroo déedéet yi ngeen lànkoon ci bañ a jox Macky Sall récépissé ba tax mu demee ci élection présidentielle yi mu leen daaneele ak beneen récépissé ak beneen coalition ngeen foog ni li doon dox ci jamono jooju mooy dox ba léegi nit ñu weesu nañu foofu léegi ci wàllu doxalinu politique ak vision politique ak yeneen i xalaat ci wàllu politique da ngeen di dem ba gàkkal dewu Sénégal ci wàllu politique Bassirou Diomaye Faye ak ndofam yéggul ci di dem ak turu Pastef loolu sax day mel ni yëpp waa conseil constitutionnel la du metteel sax nag ndax El Hadji Amadou Sall moom daanaka musta ndawloo conseil constitutionnel ndax ñu ngi fàttali ko ba muy défendre Karim Wade ak candidature am ci présidentielle 2019 dégg ngeen kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci Mamadou Badio Camara xëy na tey bu toogee ba ñu valider candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye mi nekk njiital coalition wala plateforme Sénégal bi ñu bëgg nga koy askanale Pastef ba naan dafa nekk ci parti bu ñu di suutre da ngay def loolu la neex te di xalaat ni mu la neexee mais xam nga ni li ngay wax demewul noonu te Sénégal yi am nañu xalaat te démb itam fi la leen fekk ñun koy li ñuy laaj mooy kañ ngi fi jubóog Amadou Ba ak njabootu Macky Sall lu xew ci diggante bi ba nga taxaw ngemb ngir bëreel Amadou Ba combat bi Amadou Ba moomu sax ci woon coalition lay demee pourtant ñeent wala juróomi coalition yeneen yu dem ci élection yi te ñoom ak moom ñoo bokkoon benn xalaat ak benn doxalin ci wàllu politique waaye dañu gëmu doxalinam lan moo la animé mooy question yu ñuy laaj mais di ngeen fexe ba jeu yi ngeen di def ngeen xam ni dàq élection yi moom xaju fi élection présidentielle yu Sénégal atum 2024 le 25 février lay doon di méngoo coupe dimanche ak pexe bu ngeen def du tee ñu jàllale élection yi. fi la ñuy dar keppe xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo lenge yi mami ngir mu wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami ginnaaw ba ma la nuyoowaatee kàddu gaa ngi noonu.